salaamaaleykum Sénégal man de lu ma leen bëgg a laaj lenn la Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi wala mi ngi ci mbedd bi parce que man je n'arrive plus à comprendre man liggéey naa instant bi nii ba wàcc di xool information yi ma gis un discours d'Ousmane Sonko ma ne waaw di comment ça peut arriver ça ndekete Ousmane Sonko il a fait des vidéos enregistré ko anticiper maanaam tout ce qui se passe dans ce pays moo xam ci wàllu actualité moo xam jafe-jafe yi am ci wàllu parrainage yi moo xam fu mu toll nii élection yu ñu jëm ak situation yi ci nekk il a anticipé en disant que ni moom xamoon na ni que ni moom du dem xamoon na ni que ni dañ koy kale mais dina teg ay stratégie yoo xamante ni que dina am ñiy jàll mais quelle stratégie man je n'ai jamais vu ça man musuma gis lii ci wàllu politique mais Ousmane Sonko moo ñàng dëgg man kii man nommé naa ko le plus ñàngologie des ñàngologues leen naa leen ko yëgal de problème yaa ngi soog a démarré nag problème yaa ngi soog a commencé léegi nag man leen laa bëgg a laaj Ousmane Sonko il a fait combien de vidéos bii première vidéo la wala deuxième wala quatrième wala cinquième wala 75e wala 26e wala 45e yow Ousmane Sonko ñaata vidéo nga def non wuy ma gis nga li ñuy wax naan bandi baa ngi nii wala bandi baa ngi nii nag problème yaa ngi soog a démarré élection yi dafa nar a toq sa bën saañ ba réer kenn musta gis lii Ousmane Sonko mooy bandi dëgg man du sumel naa la sàppoo xaaral wala sumel naa la sàppoo bonne nuit